Enggak deh. Waye li ñu doon def ni mom la faté tudd ci sama cadeau sank bi may wax ma bëggoon nak gën ko rafetlu gëna woné tam ñëriñ li nga xamé né mom la am parce que ku né fièvre né microbe kon la nga xamé né moy tax microbe bobu jëgé fi lu am solo la vraiment li ñu ngi leen ci encourager bu baaxa baax té ni mu tabé ci cérémonie bi tam ñun and nañ ci té contane nañu ci amna solo trop nak parce que li tax mu am solo moy bo xolé ni fi buñu xeymané juroom ben fukki nit ñofi nek muy xalé di mag di jigen di goor solo gi nak famuy feñé moy kenn ku ne nga nek li tubab di tuddé vecteur manam bu fekké ni juroom fukki nit lañu kenn ku ne yegna ko xamna ñeriñ li kenn ku ne bu ko waxé moromam muy ñaari nit kon muy téméré nit téméré nit yoyu kenn ku ne bu jëlé wax ko ñaar wala ñent man nay dama dem be law bu boba yalla man nañu defal li nga xamé ne mom lañu bëgg ñay li nga wax deug la am nga bo gisé toi bi du joxé loxo parce que fièvre yu bari dañ koy walanté ci joxé loxo toi bi mom dama bonjour bonjour rek parce woru ko ndax waji muy jox loxo fi rahasa loxoy be mu set wala rahasuko motax pour être prudent ñom duñu jox nit loxo bonjour bonjour rek amna fièvre yo xamné bu nekké ci yow bo folal ci la yaram bo joxé nit fièvre yi walaté man nako wala man la gis fi sax nan la tudde apollo bo fi ñewon ni té muy japp botu gaay muy japp botu gaay kumu dal japp rek bu ko kire bu la joxe loxo ni rek après li ñi wax choléra aussi encore fofu la gëna gaawé surtout dem ci douce bi ñew rasul ak sabu fièvre yépp li ci gëna bari dañ koy lek ci loxo bi lay joggé jaar ci gemeñ bi mu japp nit ki donc mbay ña ñu ngi lay sant bu baaxa baax ci loolu nga xamne fatali nga ñu ko te itam wax denk ci nit wax nga deug parce que biñuy def ki ba kérok yena fa nekkon mais il faut ngeen multiplier yu mel nonu comme ça population bi man ci jot bu baaxa baax may rafet lo aussi li nga ñew fi aussi encore fi ci campagne bi alors ngay yeen nit ñi ci lu mel nonu nga den ci fatali ndax ñu mëna respecter sen wergu yaram ndade Pas gadai.
rafetal ndade xana ñuy gëna ñaax nit ñi rek ci lavage des mains pour toujours bala ñuy def dara dañuy jëk raxasu seen loxo ak saabu wa ma di leen ñaax ci loolu ndade mais bi mom initiative bu baax la ndax ñun tamit amon nañ jafé jafé bi muy laata ñew mom yombalal nañu parce que bi muy laata ñew ay sata lañ daan duy jël suñu bol yi di ci raxaso légui nak bi muy ñewé technique bi dafa yomb ba dé da ngay tek sa tank ndox mi ñew nga dal di raxaso ba sat raxaso bi dal day gën di yomb motax initiative bu baax la rafet nañ ko contane nañ ci torop ñu ci contane suñu liggéey bi dafa gëna yomb daal problème infection mom jafé na légui parce que fi comme dañuy def ay ki accouchement ci case bi légui li bimu ñëwé mu gën ñoo yombalal suñu liggéey bi légui infection yi gëna ki gëna wañéku daal.